lan mooy xew ci waxtu yu njëkk ci biir bàmmeel comme niñ ko Yonent sallallahu alayhi wasallam jàngalee. doomu aadama bi bu faatoo bañ suul ko li yàlla suñu borom bi njëkk a def mooy yónni ay malaaka ñu daal di koy delloo ak ruwam bu ko defee dafay daal di dund comme ni doon nekkee ci kaw àddina nga xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ni dafay dégg même bruit bi nga xam ne ñi ko doon suul seen dëpp bi ñuy dëpp bruit bi ñuy def daf koy daal di dégg. ginnaaw loolu nag Yonent sallallahu alayhi wasallam dafay wax ni kenn du mucc ci suuf si naj bi nga xam ne woon naj doomu aadama bi muy ku baax ki wala ku bon ki waaye bu nee doomu aadama bi nga xam ni ku baax la woon daan jëf lu baax te yàlla namm mu daal di texe naj bi ko suuf si naj dafay nekk loo xam ni xéewal lay doon ci moom waaye itam tawfeex lay doon ci moom. waaye bu dee ki nga xam ni da daan jëfe sofaan te yàlla namm mu daal di ñàkk a texe suuf si daf koy daal di naj yu metti yoo xam ni am mbugalam foofu lay daal di commencé. ginnaaw bi yàlla suñu borom dafa daal di yónni ñaari malaaka ngir ñu laaj doomu aadama bi daal di koy laaj kan nga doon jaamu ci kaw suuf kan moo nekkoon sab yonent waaye question yooyu itam nekkul ni kum neex wala ku ko xam rek mën du koo tontu waaye yàlla mooy namm ci jaam bi bu naree texe mu tontu ko. bu tontoo laaj yooyu nag ci la ko yàlla suñu borom daal di ubbil bunt boo xam ne ci aljana lay jóge mu commencé di dund aljana ba ni nga xam ne noonu la yowmal xiyaam daal di taxawee. bu dee ki nga xam ni da daan jëf sofaan te yàlla nammul mu texe kat buñ ko laajee question yooyu du ca mën a tontu wala ko yàlla suñu borom nag daal di ubbilee bunt boo xam ni ci safara lay jóge daal di koy booleeg ñoo xam ni dañ koy mbugal ba ni yowmal xiyaam di taxawee. yàlla ñu yàlla borom bi musal ci mbugalum bàmmeel.